Darul Arqam pencum jàngukaay Darul Arqam kërum yaruwaay Darul Arqam barabu xammikaay saxaaba yi falan daan jànge Darul Arqam kërum yaruwaay Muhammad Rasul moo leen daan xamal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ثم الصلاة مع السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحاب الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله kon ginnaaw santaat borom bi subhanahu wa taala julliwaat ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi ñu ngi leen nuyu nuyób lislaam te mooy yàlla na jàmm yàlla ak yërmandem nekk ci yéen ñëwaat suñu émission Daaru Arqam ibnu Abi Arqam ànd ak imam Mouhamed Bari yaa imam salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh imam na imam Hamid macha allah waa ba léegi suñu daara ji ak suñu mooy école bi nga xamante ni mu ngi bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala di weeru koor ci Daaru Arqam di ñaan rek borom bi subhanahu wa taala li des ci koor gi mu may ñu jeexal ko jàmm amiin waaye xéewal ak barke ak yërmande ci nekk yëpp yàlla may ñu ko et puis di profito di ñaanal ñi feebar yal na yàlla may leen tan ñi gaañu yal na yàlla yërëm leen dugal leen aljanna ñu nit yàlla may ñu mujj bu rafet imam alhamdulilah mais imam émission bi passé ñoo ngi doon wax ci fukki fan yu mujj yi seen importance mais jotoon nañ annoncé lu am solo mooy laylatul qadr ñu ne yàlla def na ko ci fukki fan yu mujj yooyu imam lan mooy laylatul qadr. allahu akbar imam laylatul qadr xeet bi lu ko yàlla may ko xeet yu bari wala xeet yu wees ndax laylatul qadr li ci borom subhanahu wa taala wax ak li ci yonent sallam wax jullit bu ko xamee kooku mënatul lu dul jaamu yàlla rek mënatul lu dul fukki fan yu ñu waxoon mooy mu dundal ko rek ndax fiiha yufraqu kullu amrin hakim lépp loo xamante ni concerné na ma concerné ñu suñu avenir suñu wér-gu-yaram suñu àdduna suñu bés penc suñu aljanna ak safara lépp mu ngi basé wu ci bés boobu wala ci guddi soosu kon imam en fait guddi soosu mooy suñu àdduna daal mooy suñu àllaaxira aussi laylatul qadr mais imam dañoo jàng ci xadiis yoon sallam wax mu ne laylatul qadr jéem leen ko ut ci fukki fan yu mujj mu ne mais ci fukki fan yu mujj yooyu ngeen koy ut tamit ut leen ko ci guddi impair yi noo expliquer loolu waaw imam loolu borom xam-xam dañ cee wax lu bari dem nañ ba wax ni sax ñenn ñi nee nañ guddi impair yooyu day tourner loolu la en fait c'était juste pour mettre les gens en fait pour motiver leen ñu bañ a toog rek ni benn xam ñu bari ñu ngi koy def jàpp na 27e bi rek la 27e ñii ne 23e ñii ne kii 25e comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne lu baax ndeysaan loolu rek lay wër te mu jàngal ñu ko moom fukki yëpp la jël ba pare guddi su nekk nag jàppal ni mooy laylatul qadr boo ko defee rek doo sonn te di nga ko am mais imam importance bi ci yéem xam nga lan la xam nga sànq nee nga fiiha yufraqu kullu amrin hakim allahu akbar mais yàlla nee na xayrun min alfi shahr allahu akbar yàlla nee na guddi googu nga jaamu ci yàlla nga tombe guddi googu moo gën 1000 mois 1000 mois imam mooy 83 ans d'adoration et quelque subhanallah te sunu umma bi ñun xam nañ ne xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñoom seen at soo xoolee vraiment intervalle 60 ans ba 70 ans la tout à fait mais xoolal ki dund 83 ans d'adoration allahu akbar mais imam loolu rëy na allahu akbar imam nit bu dundoon sax 83 ans mais mënu ci jaamu yàlla 83 ans ndax génnee ci ba ngay xale génnee ci ba ngay noppalu génnee ci li ngay tukkeeg yooyu mais 83 ans imam loolu li ma koy faral di wax rek mooy imagine yow leer boobu ànd ak yow sa biir bàmmeel waaw mais imam xamul ci yéen mooy lan moo la borom dañuy wax naan 10 derniers jours yi comme ni nga ko waxee sànq mu am solo jàppal ne bis bu nekk mooy laylatul qadr nee nañ bis bu nekk jëf ci jëf ju baax jàng ci alquran su tombeeg jàng alquran mu tombeeg laylatul qadr nga am fu yoolu 83 ans ku jàng alquran génnee ci azaka joxal nit tàndarma sax wala nga jox ko mu lekk wala nga jox ko alal su tombeeg bis boobu nga am 83 ans jaamu yàlla koo xam ne dimbali nga doomu aadama def ci asgar mu tombeeg bis boobu nga am équivalence su 83 ans ku def asgar. subhanallah imam loolu yéeme na. imam loolu mais lii yëpp lii mooy koor lii mooy yërmande vraiment borom subhanahu wa taala moom mooy arrahmanu rahim
ba tax na nit yàlla yi salaf sal dañ ci daan ñu gis ñoo xam ne dañ naan yor naa ay ñaan yoo xam ne dama koy denc ba ci guddi yi laylatul qadr di ko wër ci guddi yi ndax yàlla def ciy nangu ñaan waaw mais imam allahu akbar xam nga Sénégal fii dañoo aadoo benn mbir foog ñu jàppale sénégalais côté boobu tamit ñoom jàppale laylatul qadr mooy lan guddi gi def tànt ndeysaan rey ay nag ndeysaan solo nañ nag yi xam nga tëral ay pape jaamur xam nga yaa ngi dégg subhanallah léegi suñ fa jógee def ay cere yu am doole sama mbokk séeréer yi yaa ngi dégg def ay soos yu am doole mais ñoom pour ñoom guddi gi yëpp lan la mooy tatante yi nag yi di daw jus yi di daw bisaab yi di daw mais imam guddi goo am na ñaan allahu akbar guddi goo am na taxaw man qaama laylatul qadr imam ñëw ci man qaama laylatul qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddam min dambi kon nañ ci war a taxaw guddi gi julli dañ ci war a taxaw julli beneen su ñu Aïcha la laaj yow sansam su ma xamee bisi ban ñaan laa ñaan la ko wax allahumma wallahi innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahu akbar mooy yàlla firi ko imam allah nee na allahumma ay yow yàlla yow mi nga xamante ni yow rek yaa am yow rek yaa mën te yow rek yaa sañ innaka yow yàlla yow kese tamit innaka afuwun yow yaay koy jéggalaate par excellence innaka afuwun tuhibbul afwa te da nga bëgg a jéggal aussi da ngay jéggal jaam bi xoolal imam bàkkaar yoo def pendant 11 mois wallahi laylatul qadr ñëw effacé yàlla jéggalu mu dëggu ci yow borom sant Taala jéggal ndax moom mooy ki bëgg jéggale waaye nag mu ne yàlla fa'fu anni yàlla jéggal en fait jéggal mooy lan mooy que ni yàlla bu la jéggal rek aljana nga jëm allahu akbar mais imam gars yi ñoo def erreur gars yi moytu leen di nekk ci tànt yi di lekk rek moytu leen nekk ci tànt yi di tëral nag yi di lekk moytu leen tànt yi di ci nekk di naan ay jus ak ay bisaab saa yi taxaw leen guddi yi julli ko di dañ leen nuyu nañ ko taxaw di ko julli mu dëppoog laylatul qadr yi xool leen importance bi ci am ak njëriñ bi ci am yàlla li muy dogal lépp moo ngi koy dogal ci bis boobu muy benn mais beneen di mooy ku ci jaamu yàlla dëppoog bis boobu mooy que ne lan 83 équivalence 83 ans d'adoration nga am te loolu ñun ñëpp xam nañ ne mënuñu ko am yàlla may ñu bis boobu muy loolu beneen bi yow sallam joxe ñaan te mooy ñaan bii kon guddi gi nañ ci ñaan muy ñaan bi ak yeneen nañ ci ñaan nañ ci torox nañ ci taxaw imam dañ cee war a ñaan ndax dañoo soxla ñaan imam aka ñoo bari ñu feebar ci ñun aka moo bari tey ay silmaxa ci ñun silmaxa xol bi mooy silmaxa tey ñu bari seen xol dafa silmaxa ndax yàlla newatu fa ndax lan mooy que ni mariirandoo la ba daf ko gis ci laylatul qadr mariirandoo moo ciy bari waaye nga war a tëju jooy say bàkkaar ñaan yàlla jéggal la yow ak sa njaboot yow ak sa yàlla gindi sa njaboot waaye imam ma koy tëjee rek ni jërëjëf imam jàppal toujours sa xel ni xëy na kooru déwén du la fi fekk kon neel bii xëy na raté naa li wees mais bii duma ko raté allahu akbar bii ay mbooloo yooyu lekk ak naan ba fàtte objectif bi bii duma ko raté man ak sama njaboot man ak képp koo xam ne mën naa ko delloo si insha allah imam lii duma ci teg dara vraiment kontaan nañ wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu waaleykum salaam daarul arqam pencum jàngukaay daarul arqam kërum yaruwaay daarul arqam barabu xammikaay